jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd gi ak seen site internet bi lee di Ngueye Ngueye TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax seen émission tukki nemmeeku dellu si ci dibéer ji ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru décembre 2019 Babacar Sall doon ki koy présenté mbokk yi bu leen fàtte abonné benn yoon ci site bi ngir ngeen di am lépp li fi bàyyi ko Babacar di ànd ak jigéenam soxna Diallo ci émission bi ñuy dalal seen gan soxna Ndata Dieng dëkk ba Xay Gunjëng fan la nekk Babacar dina ci ñëw ak ganam mbokk yi ñu àndandoo daal di teewlu waxtaan wi dana am solo lool bismillah. jërë ngeen jëfat ci mbokk yi baaxoo di bàyyi xel jotaay bi nga xam ne moo di Ngueye Ngueye Tàggat TV di premier chaîne digitale de la commune de Ngandiouf ñuy dalal sunu gan soxna Ndata Dieng dëkk fi nga xam ne moo di Xay Gunjëng waaye di nuyu bu pay soxna Diallo mi nga xam ne tey moo ànd ak ñun ci laaj yi tey seen mbokk seen xarit Babacar Sall moo nekk ci présentation bi wuutu fi ki nga xam ni mooy chargé de communication nekk tey le technicien Mamouri Sey ñu war a waxtaane li nga xamante ni si moom lañ baaxoo di waxtaane saa su ne ci tukki nemmeeku bi jëm ci ay ponk yu am solo ñuy def ak fàttali ci gan gi nga xam ne moom la am tey muy soxna Ndata Dieng xam ni conseillère municipal la ci commune bu Ngandiouf kon soxna Ndata bisimilah mën ngaa def nuyoo. waa sëñ Babacar maa ngi nuyu ñëpp di nuyu auditeurs yi nga xamante ni ñu ngi suivre Ngueye Ngueye TV saa su ne di leen jaajëfal di rafetlu lool invitation bi ngeen ma invité maa ngi nuyu suñu mbokk sëriñ yi nekk Ngueye Ngueye yi képp di leen ziar di nuyu monsieur le maire di nuyu suñ coordinateur départemental Bassirou Ndiaye di nuyu tam suñ coordinateur communal Bara Diop ak bépp responsable politique bu fi nekk ak bépp conseiller yoo xam ne ñu ngi si biir municipal bi maa ngi leen di nuyu lu bari di leen ziar. jërëjëf soxna Ndata Dieng ci nuyoo bu am solo boobu nga def bala ñuy xuus ci waxtaan wi rek ñu bàyyi soxna Diallo mu def nuyoom kon soxna Diallo bisimilah. asalaamaaleykum Ngueye Ngueye Tàggat TV soxna Diallo mooy nuyoo di leen ziar. di nuyu soxna Ndata di la féliciter tamit ci acceptation invitation bi di nuyu Mbaye Sall Mamour Seye ñëpp maa leen nuyu di leen ziar di rafetlu émission bi ni muy doxee di taaxeelu soxna Ndata te tamit di la wax ne am na contentement bu baax ci yow. jërëjëf soxna Ndata Dieng ci nuyoo bu am solo bu matale bi nga xam ni moom nga yegsee ci jotaay bi waaye soxna Diallo nuyoo bu am solo bi nga xam si noonu la yegsee ci jotaay bi jërëjëfal bu baax soxna Ndata ci teewaay bu am solo bi nga xam si def nga ko ci site internet bu Ngueye Ngueye Tàggat TV première chaîne digitale de la commune de Ngandiouf c'est la première fois aussi ñu dalal fi jigéen ñaareel bi c'est la première fois aussi un conseiller municipal ñëw teew si fi nga xam si mooy site internet bu Ngueye Ngueye Tàggat TV kon soxna Ndata ñu xuus ci li nga xam ni mooy waxtaan wi nga situé ñu fan la Xay Gunjëng toll ci commune bu Ngandiouf loolu lañ bëggoon a xam ak kan mooy soxna Ndata pour ñi nga xam si ñi ngi soxna Ndata Dieng kan mooy soxna Ndata Dieng pour ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jotaay bi ci miinuñu ko bu baax. man maa ngi tudd Ndata Dieng juddoo Xay Gunjëng màggee Xay Gunjëng sëy Xay Gunjëng génn naa nag jàngi ndax vraiment jàng naa école ba en classe de 3e. jot naa présenté wu BFM mais yàlla def na foofu la sama njàng yem waaw foofu fil ci laay yem Xay Gunjëng nag mi ngi situé wu ci zone Ndiompi nekk à 9 à 10 kilomètres de Ngandiouf nekk aussi à 9 kilomètres de Pekes foofu la situé wu waaw foofu la Xay Gunjëng situé wu. man tam Ndata Dieng tam xam nañ ma ci wàllu développement. ndax nekkoon naa ci vision mondiale di ci yëngu bi ma jeexalee ci vision mondiale yëngu ci naa ci projet yi nga xamante ni li ci ëpp jaar nañu fi comme yu mel ni ay radek yooyu nekk naa itam dugg ci politique bi nekk ci conseillère ba maa ngi ci sama 2e mandat conseillère waaw. jërëjëf soxna Ndata kaddu yi amatina solo lool la ñuy wax ci xamale gi ñu xamale kan mooy soxna Ndata Dieng waaye xamale ñu fi Xay Gunjëng nekk ci commune bu Ngandiouf digganteem ak Ngandiouf ak digganteem ak Pekes kon soxna Ndata da nga yëngu ci li nga xam si mooy wàllum développement te ñu seetlu lu bëri ci ñu ëpp ci population bi ñuy wax ni
commune bi moom dafa dellu ginnaaw ndax par rapport ak yeneen communes yi am na lu ñu ko rawee lu bëri boo nu doon jàngatal loolu soxna Naata ban gis-gis nga am ci loolu nga xam ni perception boo am ci ëpp ci population bi am nañ ko loolu mën a jàngatal foofu. waaw jërëjëf sëñ Babacar foofu li ma fiy jàngat moom du bari ndax commune bi développement da cee yënguwul lenn loo xamante ni si mën na koo doxal ndax man développement boo xoolee projet yi ñoo ko fi doon indi ku mel ni wàllu vision mondiale moom moo fi daan indi li nga xamante ni mooy développement féminin bi daan leen jàppale ci wàllu machine wol daan leen jàppale ci wàllu machine segal daan leen jàppale ci ay formation mais boobu ba vision mondiale jeexalee waa RAD itam ñoo fi ñëw man ci li ma gis RAD jàppale na leen ci yu bari jàppale na leen ci formation yu bari mais gisuma commune bi ci boppam jóg jël engagement ni nañ jël def ay ci wàllu promotion féminine lenn loo xamante ni si jublu na ci développement lu ma mën a wax dëgg yàlla gisuma ko. jërëjëfati soxna Ndaata Dieng ci leeral yu am solo yooyu nga indi ak jàngat boobu kon ñu mën a wax ni soxna Ndaata 3 facettes la am nekk na femme au foyer nekk na porteur de développement nekk na en même temps politicien kon ñett yooyu yëpp soxna Ndaata da ko boole muy 3 facettes mais kon dañuy bàyyi soxna Dial ci jàngat bi nga xam si soxna Ndaata def na ko ban laaj nga ciy dugal. macha allah soxna Ndaata présentation village bi ba tey man sama première question day ñëw ci développement et formation bi ba xam ndax incompétence la wala dañoo amul ñenn ñoo nga xam ni fi lan mën a dem pour am fa ay partenaires wala naka lan mën a def bay sentir développement boobu ci commune bu Ngandiouf. jërëjëf soxna Aïda waaye laaj bi tontu na boppam ndax xam nga ne incompétence la ndax diir bi nga xamante ni commune bi doxal na ko su jegewul bu ëppul fanweeri at it mën na ko kon war naa fekk nëga ni téeméeri jigéen yoo jël juróom fukk yi def nañ ci wàllu formation lu bari mais boo seetloo jigéen femmes yi li ci ëpp ñi fi jàng jot a jàng ba xaw a sori ndax am na fi ñoo xamante ni ay bachelier lañ fi mu nekk nii am na fi ñoo xamante ni seen jàng sori na kon ñooñu buñ leen jëleen formé leen rek dinañ mën a am liggéey fii ci commune bi di ci jàppale seen moroomi jigéen yi kon xam nga ne incompétence moo fi am moo tax dara dox fi. macha allah ci réponse bi ba tey damay ñëwaat di la laaj ci incompétence boobu nga wax ban solution lañ ci mën a indi pour développement bi nga xam ne ñàkkoon nañ ko ci 30 ans yi jàll ci 30 ans bi retard bi nga xam ne amoon nañu ko stratégie ban lañ mën a teg pour ñu mën koo rattrapé wu. courant bi dañ ci am problème fii ci commune Ngandiouf 107 villages la ñu am. waaye 107 villages yi 15 villages ñoo ci am courant no am courant boo xam ne si ñu ngi fi waaye tàkkagul